répété ko waxaat ma dégg mu ne waaw mu ni sax bu aayee sellal sama xol di wax naan sellal suñu borom sa xol daa xam sama max bi xol sell nga sell boo xam ne si xaritoo yàlla bi sa xol benn tomb ci sa xol ku suñu borom sa ba ne la xam ne suñu jaamuloo benn mu dàq waaye sa cofeel ci sa sama sa nekk waaye da ngeen xam ne yàlla du jeex te yàlla ci boppam bu nekk foofu ak bal lu tax nga waral da nga xam ne mën nga jox borom xaqam su borom même bi ñu wax ne jox ko xaq lépp ba mu jeex gannaaw nag suñu borom moom du jeex mu te kenn mënu koo jox xaq ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu naan ko day ma tax naa la li yàlla fi la la ma tax da mu dem ñu bëgg ko maa tax ana lan mooy bàkkaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wax dañ wax ne ñoom seen jëm ci yàlla dafa fort ba nga xam ne bu ñu màggale yàlla nii teg ko fii tey bu ëllëgee ñu wees ko wees boo xam ne daañu gis ne fii mas nañ fee teg suñu borom ci xam ko ñu di ko jégal di ko tuub xasanaat la waral say ak mu xar bi li nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala wàcce ci yonent bi baatin la ak zahir alquran waxoon naa sànq mais diis na diis boo gisee xaleel di ko jàng ba wattu ko wattu kaamil bi bind ko te dana wala mu wàcce ko te du yëg dara ci yaramam secret ba ku ca secret ba diis boo xam ne la woon gën naa ko Alquran ala jabal la ajoo xasee moo tax min xasiyatillah uti kalam sa annabi ba dina sa dara ko waxoon naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu muy soppi ko bu aaya di wàcc ndax diisaa yi lay wàcc ci moom inna sanulqi alayka qawlan thaqilan alquran nag ci boppam wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wala si borom fi mu ji waaw yi ñuy def ko istinaaf ñu def ko ataf waaye ñu gën a géeju ci xam-xam ñu gën a raaspoon fi ilmi yi nee ñu waaw yi istinaaful kalaam wa raaspoon fi ilmi yaquluna naan kii kullu min indi rabbina ma zakara illa ulul albab kon alquran gannaaw moom bu jeex mukk secret yi ci nekk sëñ bi xasida yi mooy ci guddi yëpp ci kan mujj alquran bi ci tey gis ñu kitab bil kitab ba gën a teewal yëpp ci alquran bi tax mu sëñ Tuubaa nag na charte yëpp secret alquran waaye lu ci mën a doon am na fu mu yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax ndax xam lu may almu taawil ba la te dëgg moom sax moo ko xam kañ lay feeñ boobaa lu gis nit ñi bu karoogee ba sama tabaraka wa taala suul xamaan alal alquran xam ak lu nga jeex ñu wane darajee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam secret yooyu nga xam ne suñu borom diggante l'infiniment grand ak l'infiniment petit tànn na si ñi nga xam ne ñoom lay yenn yooyu de kenn du ci doy de kenn nañu xol bu setee wecc borom du doy de mukk ci alquran sëñ Tuubaa li mu xam ci alquran kenn mu xamu ko waaye lu mu gën a xam rek di gën a xiif di gën a bëgg mu ne sax fu aadee li koy yaxfu nga ma nasatuhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii suñu borom tabaraka wa taala wàcce ci alquran ci ay secret wàcce ko ci xolu yonent bi nag ñu ko xam ala qalbika bi billahi sëñ Tuubaa li ci xam ku ko xam waaye mu ngi mel ne ci xel ci ak li mu neexee ci moom ak li mu ko bëggee mu ngi mel ne li mu ci xam dëgg fu mu toll dal bi su nga ne xel ji suñu borom tabaraka wa taala fu mu toll day wut a dolli ko ndax yàlla du yem boo demee ba àgg ci tënkiin ba nga xam ne leen bi boo fi jógee boo nekkee ci sa bàmmeel da ngay jaamu yàlla boobu du luñ la togg moo tax ulama yi wuute ci ndax da nga am yoon wala amuñu yoon ndax day nekk bànneex boo xam ne moo day mel ne bànneexu àjjana jaamu bi ngay jaamu ñu ko yonent bi salatu laylatul mi'raj romb na bokk na ci yonent yàlla Moussa ci yonent yi mu jiite ci Quds bi muy dem bàyyi romb ko muy julli ci bàmmeelam dem ci Yàlla Musaa alayhi salaatu wa salaam am na ci awliya yi koo xam ne nee na doon àjjana di fa julli waaw répété ko waxaat ma dégg mu ne waaw mu ni sax bu aayee sellal sama xol di wax naan sellal suñu borom sa xol yaa xam sama max bi xol sell na sell boo xam ne si xaritoo yàlla bi sa benn tomb ci sa fu suñu borom sa ba ne la xam ne rasul
dinaa amuloo benn mu bàkk waaye sa cofeel ci sa sama sa nekk mu waaye da ngeen xam ne yàlla du jeex mukk te yàlla ci boppam bu nekk foo ak bal lu tax nga waral da nga xam ne mun nga jox borom xàqam su borom même bi ñu wax ne jox ko xàq lépp ba mu jeex gannaaw nag suñu borom moom du jeex mukk da ngeen mun koo jox xàq ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan ko yéen xatax naa la li yaghfira laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara ana yàlla mooy bàkkaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jiitu wax dañ wax ne ñoom seen jëm ci yàlla dafa fort ba nga xam ne bu ñu màggale yàlla nii teg ko fii tey bu ëllëgee ñu wees ko wees boo xam ne daañu rus ne fii mas nañ fee teg suñu borom ci xam ko ñu di ko jéggal di ko tuub xasanaat la waraat sëy ak muqarrabin li nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala wàcce ci yonent bi baatin la ak zahir alquran waxoon naa sànq mais diis na diis boo gisee xaleel di ko jàng ba wattu ko wattu kaamil bi bind ko te dana wala mu wàcce ko te du yëpp dara ci yaramam secret ba ku ca secret ba diis boo xam ne la woon naa ko Alquran ala jibalin laa ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llaahi wa tilka al-amthaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun waxoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi soppi ko bu aaya di wàcc ndax diisaa yi lay wàcc ci moom innaa sanulqii alayka qawlan thaqiilan Alquran nag ci boppam wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah war naa si xool fi mu ji waaw yi ñuy def ko istinaaf ñu def ko ataf waaye ñu gën a géeju ci xam-xam ñu gën a raas xool fi ilmi yi nee ñu waaw yi istinaaful kalaam la war naa si xool fi ilmi yaquluuna kii kullu min indi rabbinaa maa yakunu illaa ulul albaab kon alquran gannaaw moom du jeex mukk secret yi ci nekk sëñ bi xasida yi mooy ci guddi yëpp ci bari mujj alquran ci tey jës mooy kitaab bi kitaab mooy bëgg leen teewal yëpp ci alquran bi mu sëñ Tuubaa nag na charte yëpp secret alquran waaye lu ci mën a doon am na fu mu yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax dafa wax lu may almu taawil do la te dëgg moom sax ko xam kañ lay feeñ xëy foobaa lu ci nit ñi bu karoogee ba sama tabaraka wa taala suul rahmaan alamul qur'an an adnu ba jeex ñu wane darajee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam secret yooyu nga xam ne suñu borom diggante l'infiniment grand ak l'infiniment petit tànn na si ñi nga xam ne ñoom lay yen yooyu de kenn du ci doy leen kenn nee ñu xol bu setee wecc borom du doy mukk ci alquran sëñ Tuubaa li mu xam ci alquran kenn xamu ko waaye lu mu gën a xam rek di gën a xiif di gën a bëgg mu ne sax fu aadiyee di koy yaxfada ma nasatuhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii suñu borom tabaraka wa taala wàcce ci alquran ci ay secret wàcce ko ci xolu yonent bi ko nag loolu ba ala qalbika bi idnillahi sëñ Tuubaa ñu ci xam ku ko xam waaye mu ngi mel ne ci xel ci ak li mu neexee ci moom ak li mu ko bëggee mu ngi mel ne li mu ci xam doyul fu mu toll mu dal gis ngeen ne xel ci suñu borom tabaraka wa taala fu mu toll day wut a dolli ko ndax yàlla mu yem boo demee ba àgg ci tënkiin ba nga xam ne nee boo fi jógee boo nekkee ci sa bàmmeel da ngay jaamu yàlla boobu du luñ la togg moo tax ulama yi wuute ci ndax da ngay am yoon wala amuñu yoon ndax day nekk bànneex boo xam ne moo day mel ne bànneexu àjjana jaamu bi ngay jaamu ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi araaj romb na bokk na ci yonent yàlla Moussa ci yonent yi mu jiite ci Quds bi muy dem bàyyi romb ba muy julli ci bàmmeelam yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam am na ci awliya yi koo xam ne nee na doon àjjana di fa julli